هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اخبري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ما يقولوا président wu daayira bi ñu nuyuwaat suñu dalalkat yi ñu nuyu suñu gan ñu tedd ñi ñu nuyu mbokk yi fi teew yëpp góor ak jigéen di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. li ma bëggoon a njëkk a wax nga xam ne day mel ni tumuranke mais tumurankewul mooy bu ñu timis fekkee itam xaqaayiqul makaan ak lenn luñ xaw a for ci ñi ñu dalal fii tax na ba buñ génnee julli maa ngi leen di gërëm yéen waa daaya bi ma invité ci confiance bi ngeen di beesal te loolu itam mi ngi mel ni maanaa la ci yokkute daal ndax nit mun tàmbali dara ki ñuy oo tax wala ñi koy oo tax mu discontinuer loolu dana am. dégg naa Maam Alaaji Ibrahima daal wax na doom ku nekk mos caa jaar foo xam ne wala ci noo xam ne boo ca saxoon ñëpp dégg la mu ñàkk wéy rek moo tàggale nit ñi. waaw istimraariya li kullin ila shawi l ula xarakaatu walakin qalilun fi rijaali sabaatu. waaye noonu ñu ne bëri ne mais yu bëri dañuy gaaw a taxaw. dañu yàlla may mu wasal maa ngi ñaan yàlla loolu di ñaan yàlla mu yokkal ñu ca nag xéwal yoo xam ne moom rekk ko am te mus naa dégg bàyyi géew bu jot daaw ba ren dama koy wax te dul moom mënu koo sos lu mu jàng la te yàlla dina xool ab jaamam ci barab gërëm ko te dootu ko mere mukk yàlla ci suñ jotaay bi bokk. waxtaan wi nag fi ma doon commencé sax du commencé parce que sànq damaa junju aaya ci alquran xam nga lu muy junj tàmbali lislaam ba saaba yi demee Abyssinie yi dem man Habasha xam nga Quraysh dañu yebal ku yàq seen mission bañ tax dañu gàddaayoon ngir ut jàmm. Amru nekk nit ku doy waar booba waaye Najaasi doon buur bu yeewoo biñ ko de gaa ñi lañuy wax lii di wax lii nga mën a wax wala lañ ñëw ba xam ba mu leen interroger ba pare dafa wane ne ñii li ñuy doxal dana egg fii ma nekk de parce que dëgg maanaam dëgg vérité ak dëgg mi firi Allah xam nga boobu benn biir bi rek la ba mu toogee nag di wax saaba yi Jaafar dafa am ay xusuus yu fi nekk biñ tëggee laay yi nga xam ne moom la Jaafar jàng pour wane ne ñun dañoo fonk ci yàlla yónni ci ñi seen rongoñ dafa tuuru
ba ko yàlla nettali nag ne wala tajidanna ashaddahum mawaddatan lilladina amanu la aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara lu tax mu ne dalika bi anna minhum qissisin wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa ida sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dami hazanan ba aaya jeex xam nga tàmbali day jafe mboolem ñi nekk fii tey nag njaboot yi ay nit leen ñoo xam ne li tax ma gën a rafet njort ci seen wirasa muhammadiya seen tàmbali noonu la mel wala mu gën koo jafe antaar di la ñuy wax kon nañ tàmbalee foofu bàyyi ñees nee nañu ma ndax loolu fekkee ma ko gàmmu gi mu njëkk a def ci biir néegam la ci koo si ci lañ ko defee tul ma ne la dal léegi bu dafa néegu ñax la bu yaayee itam néegu ñax la mais óolu yàlla tax na boobu mu ne leen yaakaar naa ne jamono nga ñëw du ngeen xaj ci néeg de oui xajee ci néeg dégg naa maa Maodo xool ni alquran baaxee mu ñëw Dakar gis la dem ko fa nekk fii fi alquran daal mënta ñàkk mu bëgg na firi alquran ñu ne ñëpp mag bi ma ko nekk bàyyi àddina xam nga taarixam kéemtaan la loolu wax tey 10 ans après bu koy wax du jiital benn mas magi bàyyi dooy ma daa jëgal tuuranke woon mu ne ma benn kilifa ci Ndakaaru moo ne ma Maodo xaaral fii dañoo am nu ñuy defee jël ko rek buy julee timis rek mu ànd ak moom di wër kilifa li bu yi di joxe ay dante guru di waxtaan expliqué li mu bëgg a def lan la ñëpp gis la ak di kay lu baax la moom firi alxuraan ñëpp ne balaa xam yombul maam Sëriñ Tuubaa nag moom gars yi dañu bañ léppam dañ ko bëgg a defeel rek xam nga nit ku toog fi ko ñëpp bëggee nga ne ko coppet yóbbu foog ne mbir bi du ak yow xamuñ yàlla dañuy foog ne kii leader la su ko gars yi gëjee gis tayal bàyyi moom bu leen gëjee gis noppi fekk xamul Moussa ko wax ci Italie ñaari daayira murid yu ma invité woon may leen dama foog ne tubaab yi dañoo muus waaye nag seen attitude bi ñu tubaab ci laa xamee ne ay kànk rañ ci parce que li ñu bëggoon mooy mu tayal bàyyi ma ngi ca àll ba murid yi tayal bàyyi affaire bi doxee noonu mais xamuñu woon ne nit mun naa toog ca fañ ko sànq di tutoyer yàlla naan ko wa anta jaaru naa wa di amal jaaru yaa xayu yaa qayumu yaa jabbaar xam nga koo bëgg mu wéet fexeel ba boo wéetli ko yàlla doo su wéet mukk donc fej ñële nga xañ leen seen kilifa ñu gën koo namm nag ñu ñëw la nga doon bañ gën a yokk toujours nag commencement bu jafee dafa lay fàttali commencement yonent bu jafe boobu dund ci crise ak yu toll ni yañ ko boycotté moom bokkam nasrullah yi ñëw te sëgaa itam fay yi ma jiju ñetti fay yooyu rek doy na misaal ci ne wax dëgg yàlla ça va très bien loolu nag moo tax ma ne foofu la conférence bi foofu commencé li ñuy wax ne maanaam mi ngi mel conférence dafa bëgg a jéem a tontu bu gaaw rek mais tontu bu sincère quand même ay concept yow wax nga ci ziara yow wax nga ci tawassul mais am na keneen ku ma ne waxal xidma notion xidma xam nga taal bi sëriñ si xidma bi am na ñum dérangé am na te man suma portable maa ko moom ku ma neex ma may ko sama ngoon nag noonu sama xëy noonu su ma neexee ma toog ci yow nekk fi man maa choisir même ci notion liberté lu tax doo bëgg ma liggéey Samba wala Demba loolu nag waaj ne ma yokkal ji xidma ma ne tax na xidma kon nag léegi nii la ziara du ñun fii ci réew mi suñu réew mi laa njëkk am ñu koy kii xam nga même ziara yonent bi am na ñu koy contesté maa dégg benn bés ñu aj ba pare aju ba tegu ca élément ji représenté wu réew ma xam
xam na ilimaan la rek waaye dama wax tàggoowul mu ne gars yi seen aj gi mët na daf ko takraar tawkiid lafzi taammatun taamma saa ngeen dem Medina wax jooju am na njëriñ seen aj gi mët na saa ngeen dem Medina xam nga day tax nit ñi gën a dem Medina mais foofu la yem mais ñenn ñi nag day wax léegi ne yonent noonu na kenn du takk sa bagage dem ci benn jàkka ngir jaamu yàlla lu may Makka Medina Baytul Maqdis xam nga bu fekkoon ne nas soxlawul taawil wala tafsir wala sharx wala dégg kon njàng du am yonent waxul loolu pour aay nit ñi dem fu baax ndax moom daf naan dem Quba ñaari fan ci semaine bi dem na fa war dem na fa dox Seydina Omar nee na Quba bu nekkoon ci fu mu di nekk ci àddina danañ war dem fa te Quba du bokkul ci ñetti yooyu kon nag mbiram ziyaara mun nañ ko commencé ci rek ziyaara sharia aayoo ko am na ziyaara yum santaare fa ñun ci Sénégal bi dinañ ñuy dépenser temps bu bari ci ziyaara mais est-ce que am nañ toor man conférencier bi nee na amuñ toor ñii wax nag ne jaru ko ñoo moom wax ji wasiila ak tawassul moom itam am na ñu ko contesté am na ñu xamul sax dooleem nangu nañ ko sax mais xamuñ mën nga saa wax bés mais ndokk yàlla bi ñëpp xamul wasiila ni mu grave ni kon dañ ma bëgg àddina bi léegi wasiila chance bu mag a mag la pour jullit bu xam luy lislaam kon nag masala mi dañuy wax ne ku ko contre wala ku ko sàgganee boobu yëpp maa ngi koy def ci ñàkk xam wala boobu benn bi am ci jamono tey te loolu yàlla xewi nit dina weddi lu mu gëm c'est dommage léeg-léeg bëriw ñaan mais am na ku weddi lu mu gëm maanaam lii muy sikkal xam na ne noonu la di la fàttali wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa udwan boo tooñee sa bopp wala nga yëkkati ko mën ngaa weddi dara waxe wóor na ne dëgg la waaw léegi bëgguma cee dugg ndax boo ko détaillé di yàgg sax nga dajeeg di xam ni kii ci gaañoo yi la bokk loolu parce que bakkan baaxul parce que dañuy jaxase nit ñi ak ay kilifa yu nekkul Sénégal ba buñ xamee ne yaa ngi dëkk fii mbaa fii yaay taalibe kii mbaa kii rek ñu ñaaw ceew njort suñ la xamee nag pratique la te kenn waxagul dara ceew ñu teg la fa ñu teg ko gën a koy xam nga lii métti na man maa ngi koy gis bilaay bi baaba la yëg na ko gos maanaam ñaari xale yu amee dossier pour xaw ma jàkka la xaw ma école am kilifa bu mag boo xam ne daf leen a dimbale pare nag di leen ñaax nag na ngeen taxaw rek li baax na tabarakallah yàlla mashro bi kii jàpp leen ci sunna daw bidaa te yàlla na leen yàlla doy leen sëñ bi yu baax yëpp mu kii ko ne leen wala mu gàttal leen ko rek da ngay fexe ba mel ni ku ñuy wax Cheikh Baba Lamine ak Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop te waa ji kat moom day xeex tarixa yi xam kii li mu ci ñun kon ay te kii boole excès buñ ci ñun bés bu la tuddee rek nag boo ko jëlee mu ne waa ma ñëw moo tax quand même il faut ñu déggoo léegi nag bon xidma wasila tawassul ziyaara shaddu rihaal yëpp mi ngi aju ci fa nga jëm ak ci nga dox mazaraat yi bi ci jiitu ci àddina mansuur yi ne maam ñi ziyaare ki ci gën a màgg mooy rasulullahi nga xam ne moom alxuraan a njëkk a wax ne dem ci moom am na yoo xam ne moom rek moo koy réglé walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka astaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahiman ñi muy wax bu fekkoon ne bañ demee ba yàq seen bopp tooñ nañ seen bopp dugg nañ ci lëndëm
su fekkoon ne ñaari yëf am na jaa'u ka ñëw nañ ci yow kaaf arab ci buy wax ak bu dee kaaf kenn la bu ñëwee ñu balu yàlla xam nga loolu balu yàlla lañ xam mais nag bii moom dañ ci yokk mu ne yónnent balul leen moom itam su boobaa ci lu wér la wajadu ci lu wér yàlla dee leen baal xam nga loolu nekk yàllaa ngi tontu xaat jamono ju baais ji doogutoon mooy léegi da nga gis ay téere yu jàngale lu baax ci aj léegi nga gis téere boo xam ne dafa lay wax ne soo ajee kat bul wax ne maa ngi ziyaare ji yonent bi daa ngay wax ne maa ngi dem Medina ziyaare ji Medina ziyaare ji jàkka ja après danaa nuyu yonent bi loolu xam nga commencement la ne fi mu bëgg a jëm ñeme ko ko wax alors mu am nag ku ci wax ci kanam Baay Ñas at yu mujj yi moom talu leen talu ñuy wax yooyu at yu mujj yi fa dikraka atlu inda baytika artaji masiri ila alhaadi wa hammi qad intafa asiru ma al abraari qalbi tasoofa talu leen boobu mais booba waa ji wax mu ne ko ma ne man de maa ngi jëm ziyaare ji yonent maa ngi yéene julli ca rawda ba ca jàkk ja waaye yonent lay ziyaare ji waaj da ko foo ko teg moo ne ko jaa'uuka wala wannahum bi zalamu anfusahum jaa'uuka wax ju leer la ci arab waxul jaa'ul masjida masjid bi ñëpp ci war a dem waaye nag spécificité mawqif bi xaasiyat mawqif mooy yow sa mbir li koy réglé nga ñëw ci moom bi muy dund ñenn ñi ne rek il boobu ci lu teew la déedéet xanaa demuñ ci kutubul luxa yu mag yi azhar yi nee na dañ ko jëfandikoo ci luy ñëw waaw walaw tara iz wuqifu koo koy yow léegi nag bàyyi na ko moo tax man ba mu ko jógee fekk mi ngi defar xasida yooyu buy dem Medina waxtu mi ngi ràbb bu jeex rek moo taxat mu wax huwa alhibbu ibrahimu qad jaa zaira maqamaka xayra alalamina wa shakira faman kaana yanxu lilmadinati qasidan siwaaka fa inni jitu ahmada zaira taxaddi ko kon nag ziyaare ku ñuy ziyaare yi muy dund ak gannaaw bu mu faatoo yonent Yàlla Muhammad ci jiitu moo ci gën mais ñaari dëkkandoom yooye al umaraani Abubakar wa Umar Baqiya moom nga xam ne ñi nga xam ne daanaka ñoom ñoo taxawal islam ña nga foofa yonent bi ne bàmmeel rawdatun min riyaadil janna aw seen bos ku ne xam ne rawda min riyaadil janna bon bu xasee sax nag ne yonent Yàlla Muhammad li yàlla tànn wàcc ci moom alquran mu jox ñu ko ñu jël ko mu am ay warasatu moom moo ko wax al ulama warasatul anbiya yi ulama yi ay fulam lañ xam naa bu amee escalier bu jëkk xam na am na fa gratte-ciel ba yem ñooñu doo leen jaari da ngay jaari moo tax dama koy rombaan ndax ñu bëri xamaguñ ne am na ñuy contesté ziyaare yonent bi ngeen bàyyi ko xel lu ne danga ko dégg ci àddina bi yonent bi nee na ku jekku xadis bu wér xadis yi ma romb yëpp tawérul tudduma leen ku jekku te ziyaare soo ma ñàkkee nga ma tegee jafaan yi daal doggu nga ma en tout cas sa mbappa xam nga loolu baaxul kon nag ziyaare ko kay kon luñ santaane la man double au moins mu ne ku ziyaare ku ma ziyaare fekk maa ngi dund wala su ma gannaaw digle lu baax ndax shafaatu moom baax na shafaatu xam nga ñu ngi koy def koo xam ne dafa yàqule ñu defaral ko wala mu am sa doyit ñu yéegal ko
lu la ci réer rek ci baatin seet ko ci zaahir xadiis yi mel noonu dañoo bare lool am na Utbi yi qissa la téere yi wax nañ ci ba tey nee na dama ñëw ci dariixu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ziyaara benn kookoo yaaram ñëw ne ko yaa Muhammad maa ngi bi lay xool dégg na yàlla mu naan bu fekkoon ne bañ tooñee seen bopp dañoo ñëw ci yow balu nga balul leen yàlla baal leen ñëw naa balu naa maa ngi ñaan yàlla mu baal ma defal ma lii defal ma lii gën yoon ot bi jañexu nelaw di si yonent mu ne ko wool arabi bi ne ko yàlla baal na ko xadis bu wér nag mais xam nga yi yàlla di defal yonent bi nit ñi di ci yéemu ba sax ku jaaxle naan xadis yi wérul xam nga xadis yi wérul léegi ci Sénégal booy boobu buum la naqaree ci parce que ñaare 90% ñi koy wax jànguñ xam-xam xadis moo tax man ma ci werante su fekkee ne bi nga ne jamono bi baaxoon yow jamono teer nga bu am ay kii boo ne tabax bi baaxoon yow architecte nga dana baax waaye nag gis nga rek bon kon nag yooyu yonent yi yàlla di ko defal nag yow moom la yow jullit xam nga ne lu ko ëpp sax mën naa am ci yàlla baaxal bay gëñ ci dundam bi la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun maa ngi wàcc sa dund bi kii xam nga même suma xaritu séeréer ba tuubagul sax bi mu ne suma génn bàyyi la mu wax def na ko yonent bi kon moo ne ziyaare ci boppam nag masaratul madina dafa bare boo demee barab yu bëri ziyaare boobu mawdu barkeelu ci lii la bokk tabarruk foo dem barkeelu fa ndax dañoo jàngale lu bëri ci saaba yi ñi nekkoon ak moom sax gannaaw gi am na koo xam ne mbuus mi yonent naanee ndox bi ci këram daf koo dagg jigéen denc ko am na ñoo xam ne mbubbam yi paase nañu ko gannaaw gi ba ulamaaw yi am na ci ñoo xam ne am na Maqdisi waa ji dafa nee na dama toog ci jotaay jàngaleem yàlla xamal ma ne kii moo baax mu ne ma mbëgg ci suma xol ne mbubb mi njiitlaay mi jonjoog yaramam day su ma ko mayoon ma xëy na ñu sànkee ma ko suma dee ba jotaay ba mooy bëgg a jóg mu ne ko makaa nag baa ñu toog ba ñi ci def demee mu sumi boobu ma jox ko te ma waxul ba léegi xam nga bu ko defee mbiram barkeelu nag ñu ngi koy tabax ci gëm ak rafet njort ci yàlla ak nit yonent Yàlla Muhammad nee na xaslataani laysa fawqahuma shay'un min alxayri xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillah ñaari jikko dara gënu leen ci jikko yu baax yi rafet njort ci yàlla ak rafet njort ci jaami yàlla yi mais nag par contre xaslataani laysa fawqahuma shay'un min alchar safaan ba rek dara yësu ko mooy ñaaw njort ci yàlla wala ñaaw njort ci jaami yàlla bàyyi na si jegeel ko ne buñ ne diw a baax moo am maqaama sàngam boo ko gëmee da nga rafet njort yonent tëskiye ne la mu ne nag su fekkee da nga koo weddi nag li nga wax dafa rëy xam nga ko mu de mooy dafa mel nag ne ci jillaat yi yàlla bind may ak ñim ko may ësël ba ëbët parcourir gu ko may googu nekku fi pour waa jooju loolu moom mu xaabara fi la yem aventure foofu la yem de kon nag ziyaara pas-pas bu rafet ak rafet jot fekk jullit nga su loolu xasee am nag ziyaara yi may commencé sax mooy ma ziyaare boo xam ne ziyaare say waajur amul werante ndax yonent nee na boo leen di ñaan la sax yàlla freiné sa wërsëg ba nga xam ne yow daanaka mérite woon wërsëg
wax na ko mu ne nit wërsëgam dina am torof torof te xamul ne gëj a ñaanal ay waajur ñaari waajuram a tax boobu sunna moom leex naa topp te baax na ziyaara mooy visite mooy temmeeku ji ziyaara sa xarit dafa baax ndem ziyaara sa xarit dafa baax nga xam ne seen sentiment la rek xar bañ egg ci kaw ziyaare ki la doon jàngal alxuraan xam nga dara gënu ndax lim la defal comme yàlla comme yàlla tabaaraka taala nee na ku jàng alxuraan kumu xaraf bu ne am nga ca yoon bu ñuy fulande fukk te mu ne alif laam miim du xaraf ñetti xaraf la ki la jàngal kii nga ziyaare ji ko kooku xam nga baax na lool jaamu yàlla la wafaawu la te wafaawu xuluq islaam yi ki la jàngal ba nga xam alxuraan jooju nag nga tari te ustaaz beeg faqih bi te ki la jàngal ba nga tëj seytaane nag te boo fa jógee yow koo wéetati te mu tëj seytaane kaw ka ba boobu daayira boobu jaar ci kenn dañ ko werante te itam waaw ziyaara ji nag koo ziyaara ci koo xam ne maanaam yàlla dafa jaarale njëriñ ci loxoom te yàlla mooy joxe jaarale njëriñ ci loxoom ba nga xam ne bés bu dul moom gàcce am wala yàqu am kooku nga dem di ko ziyaara ji muy sa mbokkam jullit ku def lu baax ahsana te ihsaan xuluq islaam yi kooku dafa warante léegi nag ñu ne la kon xanaa kon kay su fekkee ne am na kenn ku baax nga ziyaara ji ko mu baax wa kenn ku baax ci téeméer mbaa junne mbaa million ñu tuddee ko tur wu mu di doon na tudd cheikhu na tudd cheikhul islam na tudd xalifatu na tudd chérif waaye kooku ziyaara ji ko xam nga ne amul la waaye ziyaara yooyu yëpp nag label bi ko validé mooy yonent Yàlla Muhammad ci hadis yu bare mais tuuti rek laa ciy wax nee na am na waaju Moussa Bazar moo ko nekk bi am na waaju Moussa dem ci ab dëkk di fa nemmeeku yi benn waay ba mu demee ba ci buntu dëkk ba am ku mel ni nit interpellé ko ne ko foo jëm mu ne ko ci dëkk bi mu ne ko looy ut mu ne ko diw laay nemmeeku ji mu ne ko ci ni xadis bi wax ëllëga maahu xaajatun tarubbuha ndax da ngeen am lu ngeen di maanaam njëriñ yu ngeen di fructifier seen diggante mu ne ko de xayra anni uhibbuhu fillah man ke dama ko bugg rek ci yàlla uhibbuhu lillahi ak uhibbu fillahi benn la mais nag fillahi bi dafa xaw a xóot tuuti mu ne ko man nag malaaka laa yàlla ma yebal pour ma wax la ne yàlla nee na bëgg na la ni nga bëggee kii ngir moom boobu ziyaara jar naa sagare te ku ne mën nga ko mu ne benn bi mu ne boo jógee di ziyaara ji nit ngir yàlla wala ay nit mu ne yàlla day yebal ay malaaka ñu ngi woote ñëpp ay dégg lu muy nit a ginne taabal bi tax ngi dégg wax ne an tibta wa taaba mamshaak wa tabawwa'ta maq'adaka min al-janna yaa teey fi ngay jaara teey te sa place ci aljanna garanti ci egg ko sax fi nga jëm te kuy kenn ngay seeti xëy na wala ñaar wala ay mbokki daara mu ne yàlla ci boppam ci xadiis xudsi nee na xaqat mahabbati lil mutahabbina fiya al mutazawirina fiya al mutajalisina fiya al mutabadilina fiya xadiis boobu ñeenti genre jokkoo yàlla nee na waral naa ci sama bopp dara waruma mais man waral naa ci sama bopp ne sopp naa ñu koy def waaw ñu bëggante ngir man
ñuy ne échangeante visite ngir man mutazawirina yazuruka wa tazuruhu ak ñuy bokk jotaay ngir man bii niru na ko ak ñuy joxante ngir man te nag mahabbatullahi li abdihi kooku mooy saadatu daarayni ak nag yeneen léegi ziyaara même sax boo demee ci chiite yi dafa ne ziyaaratu arbaabi tuqaa egg naa ci sëriñ si murhamun yubri wa miftaaxu abwaabi saadati wal xayr fa tuxdisu li sadri alxaliyi iradatan wa tashraxu sadran daaqa min saati lwisri juróomi njëriñ xaat moom mu ne sëriñ bu baax ahlu tuqaa nga dem ziyaara ji ko nee na pommade la boo xam ne day wéral pommade buy wéral la dinaa ci wax léegi benn ci kaay lim xat-xat te itam ku topp sëriñ te yëgagoo lu tax nga war a sóobu ba jëriñu ci moom ziyaara dana la indil inshiraahu sadri benn barket dem nga benn ña ngi fay taseel benn la ngay tombeet ci sëriñ ba mu ne itam moom dana tax itam ku ay bakkaaram bëri ba xolam xat ziyaara dana yaatal xol ba maanaam danañ baal bakkaare loolu nag gis nañ ko mais wéral googu moom dafa matérialisé am na benn mawsim bu amoon Maroc bu yàgg mawsim lañ koy wax mooy maanaam comme ñun ziyaare comme màggal mu ne am ay ruggookat ay sàcc yoo xam ne dañ ne daal ñii daal nit ñi buñ sikkaree buñ xaaree loolu daal nit ñi mel ni mën nañoo jaxasu seen biir ba tafu leen tey am alal ju bëri donc ñi ngi dem pour sàcc su fekkee ne innamal a'maalu binniyaati seen tukki mi fii gën a bon bañ eggee tombeeg ñuy añ ñu tombeeg kër sëriñ bi ñuy sédd leen ñu lekk ba pare raxasu jabar sëriñ bi nag ndekki am na doom yoo xam ne dafa feebar mu ne ma daal ñi jóg ngir yàlla seen raxasu mii su ma ci sangoon sama doom su ma sangoon sama doom ji xëy na mu baax ci moom mu daal di koy sol xale bi commencé xaat wane ak tane yes salaam mu ñëw ci sëriñ bi wax ko bisaara boobu sëriñ bi oogaañ mooy leen yéen maa ngi leen di bégal commencé guñ sax am ngeen karaama mu ne ko mboq ko ni mu demee gaañ dañ ootante réunion bu gaaw ñoom ñu ne kon ñu def ñu ne nañ fa wéy nañ fa continuer rek nii ñu tuub rek jaxasoo gaañ tamit moo tax dinañ ciy dem ci kanam nga gis ne bon léegi su fekkee ne njëriñ yi nga xam ne ñi ngi juddu ci ziyaara mun nañ ci boole njëriñal tawassul mu jaar ndax tawassul dagal na ndax aay na fi ñu koy jëlee alquran dañ koy jëlee alquran da ngay jàng yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata waaye nag yaxdu wa jaahidu fi sabilihi ndax du jeex bon yéen ñi gëm alquran yéen ñi ragal yàlla xam nga yow da ngay foog ne pare nga parce que iman ak taqwa jëlee sa kuréel gaaw léegi yow foo jëmati mu ne wabtagu ilayhi alwasilata ji googu yàlla lay wax yàlla mi nga gëm ragal ko ba tey mën nga ko gën a jege dewel sàkkul wasila bu la ko gën a jege yàlla ko wasila ci lekk mooy maa yutawassalu bihi ilaa kon nag wasila ñiy wax mujj gi dañoo fàtte ne wasila taxul a jóg su fekkoon ne lekk doon suural doo lekk bu la ndox doon doon mandil doo naan bu la mbubb doon doon sutural doo solu kon nag wasila foor na lool kenn mënu koo kañ fooram gi waaye nag ilallaahi la ku nekk nag wasilatul maxluuq ilal xaaliq dèjà rek sa daraja kenn xamul nu mu yëpp
mus naa dégg Cheikh Ibrahima Niass di jegeel jàng yi mu ne mun ngaa gis ci alquran ñetti wasiila yoo xam ne da ngay firee alquran da ngay firee alquran mu ne benn bi mooy topp yonent bi waxam yeeg jëfam yi te yàlla tax mu ne boobu li tax ma xam ne wasiila la bi yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla yonent waxal nit ñi ne bu ngeen bëgg yàlla topp leen ma aay bi sax man ba may xale dafa ma jaaxal ndax dama foogoo ne bu ngeen bëgg yàlla topp leen yàlla lay wax bon fattabi'uni bi mu ko waxee moom itam dama foogee daf naan uhbibkum ma topp leen waaye yow yàlla nga bëgg mais yonent ngay topp yàlla lay bëgg moom la tuddee aaya bi wane al qurbul qarib lahu sallallahu alayhi wa sallam te yàlla nee na nag fa ida ahbabtuhu kuntuhu noo ko mun di firee waa ji yéeg na soo ko soppee nag ma nekk ko benn riwaaya ba ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alayha point virgule wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadha bi la u'izannahu xam nga nag ku ne yàlla ne su moom soppee koo bët bi mu gisee bët boobu ala kulli xaal moom dootu bëgg a xool lu naqar yàlla muy loxo ba muy tànk ba demee mooy firi bi ci gën a jege mu ne nag su ma ñaanee waat naa ne dinaa ko jox ku mel noonu nit su ma ko xasee bëgg rek damay nangu ñaanam su ma musloo ma làq ko dara du egsi ci moom teg na ci sax ne du ma def dara man yàlla di ca tergiverser lu may su ma buggee rey jullit parce que buggu te dee te bugguma lu ko naqari ma gis xalis bu rafete noonu waaw kon nag wasiila mu ne beneen ba benn ngoog amul werante lii tax yàlla bugg la mu ne wasiila la benn mu ne di tudd yàlla suba ak ngoon te yàlla rek tax da nga jege yàlla mu ne yàlla wax ci beneen aaya ne wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashyi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum gaal sa bopp rek ànd ak ñi nga xam ne seet ñoo xam ne suba ak ngoon yëpp dañuy tudd yàlla te jëmbi yàlla di lañ bëgg te bul xool feneen nag kooku wasiila la mu ne ak nag nit koo xam ne pare na ci yar boppam inaabatu minallahi amul werante nga topp ko fam jëm rek ngay jëm mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya tabi sabila man anaaba ilayya kon nag mu ne au moins ñetti wasiila ngoo mais nag boo ko seetee wasiila yi dafa bari yonent bi ay sa mooy wasiila bu mag bi waaye nag bokkut ak makaana bi mu wax na ci aljanna benn jaam rek a ko yelloo dafa bëgg ñu ñaanal ko dafa bëgg a nekk moom borom maqaam boobu moo tax mu ne boo déggee kuy nodd lu mu wax nga wax ko su paree nga ne allahumma rabba hadihi daawati tammati wa salati alqaimati aati muhammadan alwasilata walfadilata ba mu jeex nee na maa la gàddul rambu bés nañ mais nag wasiila yi ci la yëpp mooy looy jaar ba dem ci jiwee suma wasiila Sénégal baat boobu ñëpp koy wax maanaam égal jiwee suma sëriñ fekkee ne am nga wér doo moo la ko jox mooy sa wasiila mais xam nga ne mooy suma wasiila wane na ne dafa am looy ut c'est ça mais nag ñu naan wasiila moom barzaxun bayna talabi wal matlub voilà kon nag wasiila moom nit yàgg na see def kéemtaan yonent sax na ci lañu ne Adama bi mu nekkee ci problème ba mooy yàlla bind ko gënal ko jàngal ko dëkkal ko aljanna seytaane fexe ba gañe ko yooyu dafa gis turu yonent Muhammad mu jottali ci moom yàlla baal ko
waaye nag zahir sa mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirina boo tooñee wax ko maanaam waxuma nga wax baat yi képp ku tooñ rëccu yàlla dafay baal toobatu tajubbu maa qablaha am na jaamu yàlla koo xam ne ulama yi nee nañ moom xas am dafay nangu mooy tuub su waaj a tëddee ak julli ci yonent amul werante am na itam jëf yoo xam ne njistal baaxul mais moom amul njistal bëgg ngir yàlla amul njistal kon nag léegi kon boobu wasiila li tax iblis alako Adama daf ne tooñ na moom mu ne ko rabbi bi ma aghwaytani maa ngi gën ci li ma beewal moo waxul ne sax amul sa humilité ne man maa beew kon nag nga xam ne léegi du sujet bi sax mais ci la nga xam ne far ko diggante xata'u ak xati'atu Adama xata'u la def Iblis nag ci xati'atu la nuur nga jàngee ci itam loo xam ne du sujet bi may mat naa xam mooy yàlla baax te yàlla yaatule te ragalul mën ta ragal Iblis mu bon moomu ba nga ko ñaanee ne may ma dund du ma dee rek ba nit ñi dekki ma ànd ak ñoom mën ko déedéet waaye ne mun naa la bay nga nekk fi ba àddina tukki xañ na ko lii jox ko lii mën jullit buy ñaan kay na rafet njot Iblis sax yàlla na nga la ñaan gis nga muy ziyaara muy tabarruk muy tawassul ay force la yoo xam ne yàlla ko dimbalee jullit ñi bu ñu ko sàgganee mais xam nga ziyaara bu ñu ko waxee rek maa ngi ziyaara yi xam nga nit ñi dañuy xalaat ziyaara ji kuy dund donc ziyaara ji itam ku dundatul foofu nag am na tër quiconque bu faatoo sooy dem di ko ziyaara ji te fekk ñaanal ko rek nga bëgg da nga fay dem rek uniquement pour ñaanal ko demal soo mënee boo amee ngànt bul jooy parce que foo ko ñaanalee rek mu egg mais nag su fekkee da ngaa bëgg a dem ñaanaale fa foog nga dem ndaxte ñaan léegi dafay am ay conditions yoo xam ne dafay dimbali kii ñaan te nag xam nga dem ci koo xam ne yaa ngi boo ko jubaat mu ne bërit doxante yow léegi xëy na ma ngay def sax lu ëpp lam daan def mais gisatoo ko koo xam ne bu naan tëll juñ la yëngatu nga ñëw fekk ñu ne ñooy bari xam xaatir ya ngay am ci màggal yàlla gi waxtu woowu boo ñaanee dafa baax am na sax xaw ma loolu secret la xaw ma daal am na ci mag ñi xadis la sax ñu ne boo ñaan ba sa yaram daw profiter gaaw ñaan parce que moment wu ijaaba la loolu ijaaba nag xaw ma lu ma koy niralee làmbatu nii fekk gisoo balaal fii cordon oto bi xam nga foofu mu sax gos yi ne ko Union soviétique di fo ci nii rek ndeke laal lañ numéro bi déclaré guerre atomique tuuti àdduna tukki kon nag wasiila ak tabarruk barkelu ak ziyaara yëpp ay force yàlla may nit la mais bala ma ca sori tuuti ma ne liñ ma ci yokkaloo xidma angañ xidma rendre service liggéeyal mu def la ka ngay liggéeyal kan la kooku liggéeyal am sax baax na waxantuma liggéeyal xaasa waxantuma liggéeyal xaasatul xaasa liggéeyal asaabu shimaali sax dana baax waxuma asaabul yamin waxatuma muqarrabuuna ndax lu nekk rek fa nga koy yóbbu dana baax te valeur ba par exemple tey comme bu wér na ne
yonent bi wax na ci liggéey général nii rek liggéey maa rendre service général nee na alxalqu iyaalullahi fa ahabuhum ilayhi taala anfa'uhum li iyaalihi ne mbindeef yëpp dañ mel ni nit ak famille par rapport ak yàlla ku ci yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ ci mbindeefam yi xam nga loolu mooy table rase ñëpp koo jël yi rek yàlla mi leen bind moom xam nga am na benn qissa boo xam ne bu jar a dégg la yonent Ibrahima xam nga wa kadalika nuri Ibrahima malakuuti samawati wal ard kashfu ga dafa yaatu mu gis kuy def yu yaaw ci wetu kaaba gi xaw ma ci kaaba yàlla kii na dee waaye na fët deuxième na dee mu ne Ibrahima soo ko bindoon doo def noonu bàyyi maag samay jaam maa ngi gis li muy def te maa ngi koy dundal parce que programme wul loolu yàlla jiwul yàlla nee na dafay bàyyi jaam bi fekk eggul ci ba roxo gi ci xar-xarasu xëf bu tubee rek mën na ko parce que yàlla utu ci dara te boobu mu ne maa ngi tekk rek janoog yéen falawlaa idaa balagatil hulquuma wa antum hiinaidin tanzuruun yàlla wa nahnu aqrabu ilayhi minkum te ni ngi teew kenn mënu ci dara xaaru yi rek lu mooy mu dog mu ne waaye maa leen ko gënoon a jege pourtant foofu nag la kii parce que benn bàyyi benn naar bu am xam-xam mais nag yàlla natt ko bu ñëw kaw la man bàyyi moo ko nekk bi nee na naar bi dafa ñëw kaw la dal jarañ ba pare di oote xutbaaniya bàyyi naa man de nag bu ma ñàkk ñàkk te du ma nekk Medina ji xut bu nekk ci yére yi du ma ko gis ndiki waa ji yàlla ko nattoo bañ Cheikh Ahmad Tidiane yi bokk leen jëmul xëccoowu leen li mu fi def dafa ko fi bàyyi leen ma ñëw nuyoo rek ku waa ji attaqué loo def rek sa yàqu sëriñ bi man ka sëriñ ban man ka yàq ban man de xaw na ma ko yàq man nga am kay yàlla dafa wax ci alxuraan ne boo huwa maakum aynama kuntum yàlla mi ngi ànd ak yéen fee mun di nekk wala maa woo yëpp ne mi ngi ànd ak yéen ci xam-xamam sa sëriñ moom ne ak ci jëmmam bàyyi na tekk ba mu ne ko waaw yow loo wax yow borom xam-xam nga loolu dama ne ak xam-xamam mu ne ko yaa Cheikh bopp lu ngeen wax moom kii sa bopp ngay weddi dafa am kii yu neex yu muy def yëpp mu ngi teey mu ne ko loolu lu mu amee mu ne ko de xale yi bu ñu leen jàngal tawhid xale yi ci daara ji dañ leen wax ne ilmu lan la mu ñu ilmu meloo mu ne ko ilmu rabbi meloom la mu ne ko waaw comme meloo la nag meloo jëmb day tàggoo mu ne ko loo bëgg wax mu ne ko damaa bëgg wax ne yow naar nga da nga xaw a weex nii sa weex gi sa jëmm ji mën nañoo tàggoo mu ne ko xam nga ni meloo jëm buñ tàggoo meloo yàqu jëm yàqu mu ne kon nag yéen a bokk bu Cheikh bu ko wax dara yéen a bokk lu koy wax ci wax ji rek egg ci aaya boobu bàyyi na ko moo ne de yàlla dafay yàlla moo tax waaye nag saxal na ci alquran maiyatul ilmi ak maiyatul zaati waaye nag ñun mënuñu décortiquer mu ne ko wa nahnu aqrabu ilayhi minkum xam nga ba mu ko waxee walakin la tubsiruuna moo ñu wane ne jëmm itam mën ko ndax bët du gis xam ko jëmm lay gis wa maa kunna gaa'ibiina ca laaraaf ma dina leen waxal bi ilmin la xewoon waaye nag wa maa kunna gaa'ibiina te pourtant maa ngi ko woon waaye bi daal comme moom dafa doon tooñ xel yi sorewut bàyyi na ko kaay ma waxal la sax xëy na lu la gën a jaaxal mu ne ko yàlla moom yàlla la mën na la ne mais yonent sax mi nga ànd ak yéen mu ne ko haadihi akbaru min uxtihaa bi li moo gën a garaaw moom mu ne ko garaawut dara taayaar rek mel ni kuy génn ci julli muy wax ba ne assalaamu alayka yoone mu ne ko taxawal boobu arab bu dégg arab dana wax ku fi nekkoon alayka mu ne ko alayhi la war a wax
mais moo tax nag teew gi xëy na yow yaa ko gis waaye moom teew na te yaa ngi koy xam ci hadisu Buxaari yonent nee na kuñ suul ña la gunge si woon yaa ngay dégg seen dàll ya loolu soo di beneen dimension ndeke niiw day dégg te du wax ci état général ma ngay dégg seen dàll yi yonent ko du waxam généralement mu ne booba rek danañ ko teewal jëm mu ne ko loo waxoon ci kii mu ne bu xoolee yonent lay gis waaye nag boobu xadis bu wér la moom maa ko jàng mu ne ko ñaataay dee dëgg sët ci fu ne ci génnee ko bu nekk fu ne yonent nekk fa waa ji mel ni ku jaaxle bàyyi na ko xam wax la rek léeg-léeg mott li ma jekk bi quoi mu ne ko waxuma yàlla waxuma yonent bi waaye gis nga seconde bii mujj juddu yàlla mujj bind mi nga ànd ak yépp ndeysaan waaye nag leer ga ñëwaat mu ne ko jëddit li imaan yi beesal ma suma gëm yàlla yow mooy pour te dire yéen yi sa xel koy daje rek nga boole ko ci dër si ca barsax nag dañuy jàng ci maanaam feuille de route bi dama ci defoon lu mel ni kalima ma baat buy fàttali xayatu ndax da nga ziyaare ji ku fi nekk comme boo demee Medina tey mais yonent ngay dund te itam yonent bi nee na yàlla xaraamal na ci suuf mu lekk yaramu yonent nee na ku ma nuyu foo mun di nekk yàlla daf may jotal sa nuyoo gi dundal ma fay la dundal ma da fay mais gannaaw gi wax na kii boo xam ne fu seen nuyoo jógee rek dinaa ko dégg fay leen benn bi mu ne yàlla dafa wàkkil malaaka yoo xam ne ku ma nuyu ci àddina bi rek ku julli ci man rek yàlla xamal leen pour mbindeef yëpp diw Moodu diw mi ngi lay nuyu pourquoi pas baraam diw la bu gën a jege boobu te ma fa tey waaw moo ne ma dañ ni mu ne ma fay leen kon nag alaaqa bi dox diggante nit ñi ci zaahir neex naa contrôler mais bi yàlla di doxal nag ci baatin moom neexut a contrôler mais loo xamul rek ne xaw ma ko mais bu loo kenn xamu ko Bilaal ibnu Rabax dafa nekk moom dafa gàddaay dem Cham mooy Syrie tey yàlla teggi seenu tiis ndaxte gannaaw yonent bi mënatut a nodd ngir sopp gum ko sopp su eggee rek ci ashhadu anna Muhammadan rek jooyee yàq nodd la mu demandé dafa bëggoon daal ñu may ko mu dem nekk centenaire ca frontière yi l'islam luy ñëw rek mbokk yi ñu koy fab Abubakar ñaan ko mu toog Omar ñëw mu ne Omar ne ko tooga fi mu ne ko fekkee li nga ma goree loolu la bu dee ngir yàlla la waaw ma toog nga bàyyi ba ma dem fekkee du pour nga yàlla nag kon mu ne ko demal moom nag ma nga Cham lu yàgg bés mu tëdd rek gis yonent bi mu ne ko Bilaal yow doogu nga ma de kon xam ziyaara du lu ndaw ko Bilaal ñi nga xam ne ci dundu yonent bi yonent mës a promené ci aljanna ci may ak yàlla ñëw ne ko Bilaal kaay yow loo gën a yaakaar ci li ngay def mu ne ko mu ne ko dama doon promené ci aljanna dégg sa karba day sama kanam waxu sama gannaaw sax def mu ne ko man day sang bi aw ma solo de xam naa ne daal su ma njàpp lu toj moom danaa ko beesal te lu néew dinaa julli dara door a dem te su ma xëyee nag ba bés bi jeex sama xol bi du ma bañ benn julli mu ne ko loolu la dégg nga dëkkee njàpp ak julli tuuti rek ak labal sa xol bi rek bii aljana xaar waaw kon nag léegi xayatul anbiya amul wéret xayatu shuhada yàlla ko wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun shahid bi dee bañ suul ko foor ba duñ ko sang sax yàlla ne bu leen foogee dañoo dee ña nga fa seen borom ñu di leen wër sëgal ña ngay naqarlu li gaa ñi xamul liñ nekkee kon nag ziyaara ji duur mbir mu simple boo xasee jóg ngir yàlla jógal ngir yàlla ki ngay ziyaare si boo ko nangulee nangul te bul discuter waaw liggéey moom laa wax kon liggéey moom liggéeyal xaas baax na liggéeyal xaasul xaas baax na liggéeyal borom xam-xam baax na ndax mu ngay liggéey
maa ngi ciy ñëw liggéeyal ci ibadullahi saalihiina baax na ndaxte léeg-léeg àddina bi yëpp sore ngi kenn yonent yi jàngal yooyu yëpp kooku boo demee teggi ko sa yu mat wala yu saa ko ceeb la nga jokkoo tuuti ay dërëm da nga foog ne loolu lan la ziyaare ay mët yi nga xam ne yàlla la neex ñu def leen ñu xawaay bu diin munoo ci dara boo demee loo leen liggéeyee yow yaa ngi participer ci benn mouvement d'ensemble bu fi téye fi liggéey si ñaari wàjjur amul neexal mais am na ñu ko defu liggéeyal ummatu weer sax nit gënu ko def xam nga ku fanaan ci frontière di wattu réew mi xam nga ku dugg ci guerre war a dee wala réew mi am jàmm xam nga kuy fanaane liggéey ay équation pour nangam bu mu egsi xam nga policier bu xam métier xam nga ñooy seen xidma passé na soo joxe xaalis moo tax na ñi ciy laaj xaalis dañ ko bay sëriñ su mag si nee nañu man istaxdamnaahu qaddamnaahu man istaxdamnaahu qaddamnaahu ku ñu nangoo liggéey loo rek daañ lay yóbbu ca kanam gis nañ ko ba tey Bilal ibn Rabah ci jamono jooja makkay aristocratie mu ñuul ñu jaay ko fa jaam ba toxtoo nag foor ak lislaam ak kim àndal dina dund ba dee kenn du ko xam waaye fi mu ne ñaari julli ñoo daje xam kenn ka xam na Bilal moo gën rasul kañ la jéem a mbugal tam bañ a mursat waaw man istaxdamnaahu qaddamnaahu Mawlaay Cheikh Ibrahima am na fu mu doon wax ma nga ci Conakry 40 nangam inna alladina xadamuuni naalu muraadahum saadatun wa maalu man aasha shahada iyaanan wa mani mata yafuz wa daaka kulla zamani di sant yàlla léegi nag naalu ak shahada est-ce que xabar la wala inshaaw wax gi ko wax rek man doy na nee ñi nga xam ne liggéeyal na ma am nañ wala yàlla nañ am mooy xabar ga inshaaw am nañ seen càkkuteeg texe ak am luñ yore mu ne ku dund nag da nga janoog lii ma wax ku dee da ngay texe itteel na ko nag ndaxte ci ajag ñaareelam dugg na ci xaal boo xam ne mu ne dem na banaan fa qultu in mittu daxaltu aljanna wa in aw adxaltu qawmi aljanna mu ne dem na ne su ma dee itam dinaa dem aljanna moom xam naa ko su ma ñibbee nag kon dinaa dugal sama ba nit ñi aljanna ñibbisi na nag yal na ko yàlla may li mu bëgg yëpp liggéeyal kubaraaw yi moo njiitu jullit ñi nit naqaree deret ñi nit fonkee boppam balaa kenn nekk ci kanamu ñëpp xam nga ne moom dara la mais surtout yàlla ñi ko may yàlla la bu pour nga dem xitba ko foofu sax moo gën a marquant parce que yow boo ko xitba ko itam ñëwee xitba ko c'est ça ak ñoo xam ne yàlla leen jiital ngir lañu defoon démb bi ma qaddamat aydihim waaw gis nga ndongo taalibe su fekkee ne xam na dara ca sëriñam ba muy ziyaare see ka liggéeyal ka dem ak ñëw bu xamoon kooku coonoom ak fam jaar lu mu def xeeb ko lu mu def xeeb ko lu mu def xeeb ko maa ko dëgg la am na ñu lay wax naan moom
sëriñ si dañuy exploité nit ñi ma ne pour am lan ki ma gën a jege man Cheikh Ibrahima bu fekkoon daf doon exploité moom kon ana loolu parce que bis bi mu faatoo amul benn dërëm ci ab compte amu ko ci këram kon kay ku ne xam nga kii li mu doon def pour lan la pour yàlla ak nit ñi benn Syrien boo xam ne bàyyam ca Halab moo amee Grand Moulin foofu ñu tudd Abdul Ghafour Mouhamad Nazir bés mu ñëw Kaolack la dafa gisoon bàyyi Makka mu ñëw Kaolack bés mu ne ma daal dama proposé sëriñ bi ab mashru te tontuuma ba léegi doo ma koo fàttali ma ne ko waaw ma ñëw fàttali ko mu ne waaw moom kat mbirum xarala gi lay wax man industrie bi ne ko na jaay jënd wala mu dugg ci ay xarala ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba na góorgóorlu fu mu ne moom àddina yëpp na ko moom sax waaye na fexe ba bu ko lam am moom de nga ne ko waaye man nag bi may laata wax da fekk ma tànn sama métier ba pare am naa commerce waaye nag du bi mu wax du ko ma ne ko bàyyi ban la mu ne lu ma soxla ñaan ko yàlla lu ma am jox ko yàlla xam nga kooku soo ñëwee di ko jox mi ngi mel yow yaa ngi jox ñëpp bu ci yëg sax sa bopp bon am naa nag ñoo ñuy wax yooyu loolu mën ta ñàkk jaar na waaye ku yàlla bëgg rek boo gisee waaye yàlla boo commencé contre itam wala ka koy liggéeyee soo teeloo di nga dellu si ci jamono yonent am na ku ñëw ne wala nañ ma woon yonent man laaj ko discuter ak moom ba xam ndax dëgg lay waxam de ñu ne ko bismillah mun na ko jàkk ba mbéy mu ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasul ñu ne ko yow loolu ana li nga laaj ba ko mu ne kanam ko gis du fen moom gisu ko dégloo ko sax ak ku seetlu da nga gis waaye nag kuy weddi nag wala ngay critiquer parce que yàlla moo jaarale sa texeer yi foofu loolu nag kenn mënu ci dara te itam bu amee kenn kuy xidma incorrectement kooku xam nga moom affaire am la waaye nag al xaalibiyatu ak bar gi jumhur bi liñ nekk lañ xam yoon waaw benn nga xam ne ki bañ a liggéey wala kii sikkal ñuy liggéey benn nga xam ne yàllaa ko nattu wala boog xikmatu bu ñu xamagul waaye inda al mamaat tu'rafu tarikaat la gaa yi wax ku dee ñu xam loo bàyyi léegi bon mën naa wax Abu Zayd pour mu xam ne dégg naa la mu wax Abu Zayd waxtu wu ne mi ngi naan ay bidaa rek ngeen fi nekkee bidaa mooy la bidaa xam nga dafa mel sa coolo baa daal liif la bidaa non al bidaatu lay wax al bidaatu waaw ki ko def mooy mubtadiu am na de bon na lool mais nag am na lu ko yës mooy tuddee ko lu mu dowul tuddee bidaa lu ko dowul mooy yës def bidaa wala nekk ca sunna baax lool mooy mastaram ñaareel gannaaw alquran mais nag am na lu lamentable mooy wax sunna te nekkoo ca wala weddi sunna tuddee ko bidaa te yooyu yëpp dama ko gis li may wax yëpp mën naa ko portale du fii rek ca bitim réew sax xam nga lu bidaa am étymologiquement mooy lu am te lu mel noonu mas ta am ma xadasa ala gayri misaalin saabiq ba kenn gisagul portable bu mel nii bidaa la mais ci luxa rek la nag ci sun maanaam ci diine nag ak bidaatu mooy jëf joo sos ci diine pour ne da nga koy jaamoo yàlla te buñ tegee ci balance
bokk dara ak li yonent doon wax ak lam doon def ak lam yëg te ba ko ca loolu mooy sunna dana gaa jàng-jàng mu sori xamal ne sunna mooy xawluhu wa fi'luhu wa taqriratuhu ak nag jikkoom yi yépp sunna la yépp sunna la xàmmee ko nag ba nga xam ne ki ngay attaqué ndax kii li mu def sunna boo xamagul la yow wala kooku laaj na teey lool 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 te nag su waay def dara rek nga ne ko bàyyi leen bidaay toog naa Sénégal suma kër defe naa di déglu nii par hasard rek RDV ma seedeloo leen ko ñaari gaayang fa nekk ci débat mais kenn ka jàpp ma turam mais yashadullah waa Louga la ak rafet xam-xam di Cheikh Yàlla Gaye rek xam naa moom la xel yi dëgg rahmatullah alayhi te keneen la mais xaw ma turam mu ngi wax yu leer kenn ka nag moom man lu mu wax rek mu ne ko loolu bidaa la loolu baaxul loolu kii ma ngay dàq rek keneen ngay saxal rek pour la première fois man xaw ma téléphone yooyu ci rajo ndekete yombut yenn saa yi ndekete sax dañ lay programme lu koy doo egg ma bëggoon a wax ak waa jooju bala pour li may wax nit ñi tam déggu ko te lu rafet laa ko bëggoon wax waa ji wax pare mu ne ko yow xam nga bala ma dee ñu naan jàng may ko yool bi jàng alxuraan may ko yool bi xanaa bala ngaa may di yool da nga koy am bidaa bu yàlla nanguwul aaye ko sëñ bi di wax keneen nga teey su ma ko jotoon nag li ma bëggoon wax dama koy wax fii ndax yóbbante naa ko xam wax nañ ko moom de wax naa ko ci ay conférence xam naa ne dégg na ko dama ko bëggoon wax ne ko doomu yaay yaakaar naa ne nii nga waxee xëy na danga fonk sunna mais nag dafa mel ni xaw ngaa juum ndaxte yow ne nga ku jàng alquran may nit yool ba amoo ca yool ba di ko may ma ne ko yonent nag wax na ci lii nga wax na ci te bokk leen ngeen wax donc conflit bu garaaw loolu yonent nee na man qara alquran fa lahu bi kulli xarfin xasanatun wal xasanatu bi ashri amsaliha la aqulu alif lam mim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarfun loolu man ci wax yaaram ñi ko jàng yoo xam ne ko ci seexul umum la bokk maanaam kii konk góor jigéen mag ndaw ku jàng alquran fa lahu ilaana am na ca njàng ma ci xaraf bu nekk yool bu ñuy fulande fukki yoon maanaam alif laam miim bi mu tudd fanweeri yoon la ma ne ko nag ni kon dama ko naan sa problème mooy yonentu ne la falahoo nga ne day falahoo demal nga seetaan sa bopp te pourtant loolu la ku jàng am mënu fi am ma ne ko buñ d'accord nag ci falahu am na ca yonentu ko wax da dëgg la ku am dara mënoo koo may ku la nekk am na sax benn xale boo xam ne Yaafi'i moo ko tudd ci téeréem dégg naa ba tey bàyyees di ko nekk di ci ay dëj xam nga yonent bi ci fidaaw yi ñu koy askan presque daal ñaar lañ ci xam yu wér jàng juróom-ñaar fukki junne 70,000 juróom-ñaar fukki junne laa ilaaha illallaah jotee ko ku la neex ci safara wala sa bopp wala jàng xul wallaahu fukki junne ak ñaar mu ne nag am xale boo xam ne dañ ko daan jiiñ ci foofee ñu nekkoon ñoom Yaafi'i ne dafay faral di am machette ci nitu àllaaxira ñu koy mu ne man ma di ko sikk mu ne benn bés rek yaay xale bi ci boppam borom machette yi gaañu rek ma ngay jooyee ne suma yaay ñu ngi koy yóbbu safara mu ne jooy yoo xam ne xam nga ne kii duul lu muy jéem min xëy sëkkal lu fin mu ne ma ne occasion ngi nag tey fekk mu ne pare na moom jàngal boppam fidaawu 70,000 laa ilaaha illallaah mu ne ma ne yàlla maa ngi lay ñaan lii ma jàngal sama bopp addiyal naa ko yaay diw mii di jooy mu ne rek xale bi xaqataay du xaqataay mais ree ne suma yaay ñi ngi koy bàyyi
mu ne ma xamee ca ñaari maaluma ne li ñu wax ci fidaaw dëgg la te itam xale bi monsieur yi mu doon woote dëgg la xam nga gis moom gis xam nga xëy bu borom ruuxul bayaan nee na xëy bu ñaar la xëy bu xaaba an wa xëy bu xibta an xam nga xëy mooy loo gis lu absent lay bu jiib mu ne ñaari xaaj la boo xam ne yow yaa fi def moo fi nekkut moo tax gisoo ko xëy bu bi des nag yow yaa fi nekkul xam mun nga nekk sax di xalaat dara fi doo dégg li ñuy wax mu ne lu xew fi mu ne ni Madrid boo ko gisul parce que nekku fi mais lu aju ci yàlla ak aalam boobu loo ci yow kay yaa fàttu bon kon nag Abu Zayd na xam ne ñun li ñuy wax xammee nañ bidaa te yal nañ ci Yàlla musal te itam yàlla dafa def am nañu ay conducteurs yoo xam ne li ngay yor ci rajo yi yu xereñ te yàlla xamloon na leen ci njëm bàyyi ñes noonu al amru waadixun fala ishkaal mbir mi leer na nañ amul point de doute ak yow loo musi gis mi ay nit ñoo xam ne ña nga déparé ci presque Sénégal boo xam ne nguur yaa ngay daanu tubaab yaa ngi ñëw pour dominer ñu soppi suñ culture yàq yëpp jël suñ matière première buñ def ñooy wax luñ koy jëndee buñ demee defal ko wax luñ koy jaayee soo munee science sax ñu orienté la ci littérature pour que réew mi duñu am doole yow ay nit taxaw muñ xumbeen ni ba samp ay daara ak i zawiya ki ay jumaa ki ay géewiwaare ki ay xamal nit ñi kan mooy allahu ñu nekk fi ba tey jii Sénégal moom jàmm ju fa am ñun la nekk ñun jullit ñi te ñoom ñoo ko def ñooñu nag su ma nee bala ngaa wax askan nit ne ko li ngay jaamoo yàlla baaxul doo ko laaj ku la jàngal am na lu ma bëgg a nekk ni ca Kuwait la xewe yàlla di Abdoulaye Niass rahimahullahu suñ maamu Niass rahimahullahu ñu ngi toog dan waaye bu riche te fonk diine amee ab jamiya bu siiw ñu ñëw di dox jàmm Baay Ñas ñu yónni ñuy ut financement pour liggéeyu yàlla ku ñu gis rek ndax gis ngeen diw te diw nekk fi mu nga dem Londres ba mu ñibbisi ñu dem seeti ko ñu day ku ñu gis rek ñu la mel daal yow daal yaa amee daal yaay wax ne daal kii jar gi moom ngeen jëflante ak moom ñu toog di waxtaan booy mooy waa yéen sax kuy seen jiit kuy wax ak gan waroo yéen sax kuy seen jiit mel ni ko mu sa gis yow xamoo fu mu jaar arab yi may làkk moom mënu ko waxantuma laa jot la doo rafet def yéen sax kuy seen jiit ma ne ko ñu ngi koy wax Cheikh Ibrahima Niass journaux yi fi yëpp ñaari cheikhul islam la ñuy wax mu ne suñ ko déglu mu ne ko xam na mu ne man ba ma juddoo ba tey damay dégg xam-xamam ak jihaadam ak ñu ngi doon si waaye fi mu soppi naa sama xalaat ma ne ko libre nga yaa am sa xalaat soppi nga ko waaye man waxal ñu déggoo ma ne ko kaay man ma wax xam nga fii yow kii moo la mag kii yaa ko mag man xëy na war nañoo maase ma ne ko dama bëgg buy fi tudd Cheikh Ibrahima Niass jotagul nañ wax ba pare waxal ñu ba pare soo gisee ñu yekk leen ku leen defar suñ yàqoonee ku leen yàq mais buñ ko fi tudd si mu ne ma baax na lan ngeen di woote lan ma ne ko lay maanaam taddu yaani ilaa ma tadduuna seen mission lan la lu ngeen di ma ne ko Cheikh Ibrahima dafa ne l'islam diinul fitrati la de bon sens ñëpp ci lañ waroon nekk mais am na ñu ci nekkul ñi ci nekk war nañu fexe ba ñi ci nekkul ñu gëmloo leen ne lii moo baax ñii dañuy jaamu xërëm ñii di nekk ci christianisme ñii faalewuñ dara ñooñu suñ daawa mooy fexe ba ñii xam ne laa ilaha illallah ma ne ko laajal ku la neex ci àddina bi def nañ ci lu jafe am na ñaari fan ci Gànna benn at 18,000 personnes tuub nañ ci bàyyi ci ñaari fan waaw ma ne ko suñu mission mooy xam nañ suñu réew
benn garab rek ci keram lañ xaj mooy fraternité musulmane pour loolu maanaam olof yi dañ naan ñu olof tukulóor ne tukulóor bambara joola ma ne ko waaye nag buñ ne innal mu'minuna ixwatu ma ne ko góorgóorlu nañ ci uxuwal islamiya ak nit ñu xamante wu toon xamante ñu gorowante ma ne ko ci lañ nekk bul yaatoo du ñun kenn mais man ñun nga ma laaj ma ne ko loolu ma ne ko la ñuy def mooy lugatul arabiyati langue arabe la woon mais nag fi mu ne langue alquran la yàlla ko ci wàccee quranan arabiyan gayra zi iwajin ma ne ko même kuy tarjuma sax war na koo xam ma ne ko sonn nañ ci nag ba lii may waxee yow nii ma ne ko ci ron garab ak mbaar laa ko jàngee de waaw ma ne ko ci ron garab ak mbaar laa ko jàngee ma ne ko ñeenteel ba suñ mission mooy duñ xaar ni ñi ñëw buñ leen di oo ci islam ku ñëw baax na ku ñëw dañ leen di fekki di wax ak ñoom ci langue bi ñu xam mun waaw d'accord ak muus d'accord mais nu ngeen koy defee le comment quoi ma ne ko dinañ jàngale cosaan moo amoon ca Azhar ak ca Xaraween bu yàgg géew kum neex nga ñëw taaral téere gannaaw buñ paree ci alxuraan mokkal ko wala xam ne doo ko mokkal mais nga concentré lañ ci am ma ne ko dinañ suñu méthode bokk na ca bind dañ bind arab wesal dañ bind way dañ bind sa olof waaw mu ne waaw ak ma ne ko léegi xam nañ ne maanaam tubaab bi biñ fii ñëw li tax mag ñi ne woon duñ jàng langue bi du langue bi culture bi ak civilisation bam bu uteel suñ bos bi la ma ne ko fexe nañ ba am méthode yoo xam ne kum imprégné jàngal lu la neex du la wàññi dara xam nga tegaleen ko ba mu yàgg mu ne waaw lii kay moo tax dégg say bokk daal gis leen moo gën wàccal man mii sax ngeen gis nii li ma góorgóorlu ci di li koy am ak noonu yoo xam ne dégg nga dañ naan man damay naan sax sàngara ma ne ko voilà léegi nañ tudd Cheikh Ibrahima kooku di ma ko bettee ay Ibrahima mi ngi toog di muy rek ma ne ko Cheikh Ibrahima nag yow dañ na dañ lay tuumaan ma ne ko daf ñu jàngal ñun nag ne du tuuma mais buñ la tiimoon nga amee kaasu sàngara xam nga lu mu ñu sant première réaction ne leen alhamdulilah kii yàlla ko nattu yàlla mi ñu nattuwul ñu ngi koy sant ma ne ko deuxièmement mu ne daf ne nañ la ñaanal yàlla teggi nattu boobu ñetteel mu ne bu leen ko nettali ndax lu bon jar sa nettali waaye ne rosee kàkkaat na chekam ba tap loolu la am da ngeen da leen wóor ne di ngeen am succès su ngeen sellale man ko ñu oote wuñ dara ba loolu nag ndekete benn waaye fa jaar bu jógee xaw ma fan ci gox yi ci Nigéria ma nga mere ñëpp xaw ma lu ko daal ma ne ko Cheikh Ibrahima du julli loolu ko du julli mosaa yi nit ko am juróom fukki at di jiite waxtu yi juróom moo tax nag léeg-léeg yooyu da nga koy bugg a wax Abu Zeyd mu dégg ko ma ne ko ñu ngi lay dégg toujours nag waaye ñaare indéegoo benn lay wu jóge ci alxuraan ak sunna te bu alxuraan waxul sunna waxul dañu wax ne law la sanad la qaala man shaa ma shaa su tax soo nag jiwoo ma jox jiw jox ko kum neex nga woote loo neex léegi dafa mel ni mun nañoo tëj wax ne suñ diine jii jaral ñu ñuy daje ci Afrique ak ci Europe ak ci Amérique di tukkee ka ñëw
ñun ñëpp ñoo amee responsabilité jëm ko pérenniser. kenn la woon bés bañ matee ñeen fukk ci kër Arqam ibn Abil Arqam wax nañ ne dootuñ ñu nott ngir tuuti keroog lañ commencé génn julli ci kaaba gi dañ daan nëbbu tey loolu jeex na 1,5 milliard ci kaw suuf tuuti du tax ñu may leen ñu def leen dara. bon léegi suñ pas-pasu diine am na carte d'identité ñuy wax naan bu leen jaare bu leen xidma bu leen tawasul bu leen gàmmu bu nekk ñooñu dama bëgg résumé leen ñun suñ diine dañoo gëm yàlla te yàlla ñu ko may. suñ faq aqida mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te wóor nañu xam ne ni yàlla moom kenn rek la ci jëmmam de qul wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad zalika bi anna allah huwa al-haq kenn rek la ci meloom yi kenn bokkut ak moom melo moo ñu wax ne laysa ka mislihi shay'un amul comme yàlla amul wéetal nañ ko ci jëfam yi tawxidul afaal moo ñu wax ne laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun wallahu yaalamu wa antum laa taalamuun kenn du laaj yàlla le pourquoi de ces actes ndax moo xam ñun xamuñ wa ma utitu min ilmi illa qalilan wala sax tous quelquefois wéetal nañ ko ci turam yi nangu nañ yim tuddee boppam yépp moo gën a xam boppam faduuhu biha moo ko billahi asmaul husna faduuhu biha juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci alquran yónent ni man ahsaha daxala janna kooku mokkale demal janna bàyyi na mooy nga ne allahu rahmaan rahim sama ba ñu waaye nag mu ne wala boobu nga góorgóorlu sax xaw a kii tuuti ma la gëlal mu ne jéem a jikkoo la nga ca mën yàlla rahmaan la jéem a am yërmaande ca la nga ca mën adulu la dafa maandu jéem a mu ne loolu itam façon la ci mokkal ko yonent Yàlla Muhammad mooy suñu yonent lim woote yépp gëm nañ moo gën ñépp buñ nekkee ay benn buñ dajaloo itam moo leen gën moom mooy suñu royteem xanaa luñ ci mënul gone gi gën a ndaw ci julli ñi ci Sénégal loolu la bëgg peuple bi sax ñoom bañ nañ ko ba léegi nga di ko naan ko njool màkk le géant de la Mecque loolu tagg la mais passé na loolu suñ pas-pasu diine amul werante ahlu sunna wal jamaa mais école imam Ash'ari boobu nga gis mu jàngale ci Murshid pas-pas boobu nga gis ci Risala loolu mooy ahlu sunna wal jamaa ba mu départ ba léegi lu mooy benn baat borom Risala nee na istawa ala arshihi bi zaatihi gisuñ ko ñun ci téere sunna yi toog na ci gàngu naayam képp waaye nag ci jëmmam précision boobu gisuñ ko fenn moo tax nga bàyyi ko xel. am na ngërum diine mooy ngërum imam Malik mooy imaamu daari hiya fi Madinatu Munawwara la juddoo fa la yaroo fa la jàngee ci jàkkee yonent ba buy besa njàpp sax day génn day dem ba romb frontière Médina ci jamono jooju mooy si ngir te yàlla def na suñu jàngalekat yi jàng nañ ko ba xam ko lool ci lañ ne ñi jàngut itam buñ jàppee ci dëggalu la bàyyi ñeftaan wax xam ko wala nga jàpp ci dëggalu ku ko xam boo mun te defar garab amal njëkk dem pharmacie tasawufu sunni mooy li tax nit am sëriñ nit am taalube nit am ay awraat yu mu organisé mu di ko jàng dañ foofu sa bëri na coow mais le même Abou Zeyd mooy wax yooyu ak gars yi rek xam nga bul am sëriñ xam ko war nga ko laaj ma mais ban sëriñ nga may aaye ki ma jàng alxuraanam ki ma jàng xam-xamam ki may fàttali yàllaam ki may ñaanalam ki ma booleeg ay mbooloo ci àdduna bi ñu nekk ay mbokkam koo may aaye wérdo loo ci aaye su ma jëloon wérdo yu ma amee man yu ma jël ñetti sikkar la ñett yàlla baal ma te yaa ma ko doon
yàlla jullit ci yonent bi te nee nga yow sax ci nga ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yusalluna sax dafa wane ne ci arab du ma ci jóg maanaam tëgg gi dafay wane continuité ak laa ilaha illallah nga xam ne mooy diine waaye afdalu wujuhi dikri loo ko tëjee subhaana rabbika ay alquran yàlla yonent nee na ku ko tëjee jotaay boo ko tëjee natt nga ci àndaar bi gën a mag def ko suba ngoon ngir yàlla soo paree dem sa école wala sa tool wala sa atelier wala sa bureau wala fu la nekk lii moo yàqaat dina mën ta am lii mi ci yaaye amul benn wérdu ci àddina bu amul balu yàlla ak julli ci yonent ak laa la amul te lii koy wax dëgg parce que loolu laa zikran kasiiran yàlla wax munoo bëri sikkar ba egg ca munoo man damay sikkar lu ma neex mi ngi mel ni dafa man bu ma neexee ma jël ma du ma ko jëlee ci kenn damay toog di wax lay law ba sonn waaw ëllëg nag moo sonnee noppal ma ne ko voilà yonent nee na li nga def bu baaxee itam am na lu ko gën yonent nee na jëf ju tuuti jëf ju baax ju tuuti moo gën jëf ju bëri te discontinué non jëf ju baax ju sax moo gën jëf ju bëri te saxut sunna mooy yonent wax de yow bugguloo sëriñ da ngay toog yàgg nga wax lay law junne yoon toog ñaari fan doo ko def kii di ko def téeméer ba busal yonent nee na kii moo gën lim def te itam loo bëgg a saxoo war nga xam nu mu toll boo ko xamul loo ko xam voilà suñu tarixa yi wax dëgg yàlla ku ñu ci ndokkeelu waroo ñu see ayibal kon nag maa ngi yaakaar ne di sikkar ay awraat suba ngoon ku jàng alxuraan bu kër a sawa wa sabbixuhu bukratan wa asiilan suba ngoon yooyu yëpp ay naafila la farata ji moom kenn sañu koo bàyyi kenn neexul la farata mooy c'est obligatoire julli fajar maanaam wala waxtu ba nga yeewoo malheureusement ak julli tisbaar takkusaan timis gee juróom yooyu ku ci yemoon itam jàll yoon ne ne boo continuer ci naafila yi damay mujj sopp la yàlla neen dafay mujj sopp la alors am na koo xam ne bon dafa mel ni moom dafay xaw a yanduru chadran quoi nuñ koy wax ci wàllu dafay xaw a xeelu liggéey taalibe yi defal sëriñ si ma foog nag nañ ci liggéey yooyu au lieu nga di ci wax da ngay xool tradition bi lu ko traduire ay jàkk ay zaawiya ay jumaa yu ne mag ak i possibilité pour doomu aadama yi ak i dalukaayu gan ak ndimbal pour fuqaraaw ak masaakin yi liggéey bi gis nañ fi nekk nañ ko de kon nag léegi moo tax ma ne ci fin bi maa ngi naan awalan ziyaara bi mag ci ziyaara yi mooy ziyaara yonent bi ak saabaam yi waaye képp ku baax ziyaare ko lu baax la bu la ci kenn tayaloo rawatina borom xam-xam rawatina sa kilifa rawatina kilifa jullit ñi foofu mu di nekk ci gox ba yàlla du dajale nit ñi ñuy tudd yàlla di jàngal Alxuraan def lu baax ba pare loolu war a nekk lu bon te nit ñi sax ñu bëri sax xamoo leen am na ceeb benn bi soo benn xarit soo présenté ba ci téléphone benn jeune oustaz bu nekk Touba xam nga waaj goos boobu léeg-léeg mu naafil alxuraan lépp ci genn guddi te kenn xamu ko yow ngay wax rek te kii wax loolu nag moom man mosuma ko gis muy naafil xidma noonu tawassul noonu ziyaara noonu yooyu yëpp ak barkeru yëpp dafa ànd ak diine am na yoo xam ne moom ku ca nekk da ngay jéem a góorgóorlu rek di ca yokku maa ngi yaakaar yàlla ci mbaaxam gi yàlla nañu xool comme na mu ko xool ca tabri ba bëtëb ngërmaane ak yërmaane
maa ngi dem ci ay dëkk waaye dama mel ni benn hymne moo xaw a xew fi mu ne fu ne moo di foog nit ñi tawat jafe-jafe baatab crise moo nekk ci làmmiñ yépp même sax quand tout marché baatab xéewal bëriwutoon noonu ci làmmiñ ni ñu waxee fi mu ne ça va pas métti na daaw ñu ko waxee oh ça va très bien xam na contrat bu ñu ma sant ma waxtaan ci maanaam les valeurs islamiques face à cette crise là waaye nit moom temps comme joxul boppam kii ko daal jox bu ko nattoo war na en tout cas ñiy xalaat war nañoo xalaat ne am na cause te ñaari cause bu dañee rek lam defoon day dañ ma foroon benn aaya exploité ko zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarjiun aaya bu yéeme la booba xam nga bi day wax yàlla moom démb ak ëllëg tey ree ma de ñun biñ naan démb ak ëllëg jant bee fi làqu rek ñëwaat bi yàlla moom shahid la bon géej yëpp mi ngi détérioré yëpp yaa ngi détérioré mu ne nit ñee ko def de bi maa kasabat aydina bi sababi maa kasabat aydina waaw lu tax nga bàyyi mu paase mu ne li yudiqahum ba'd alladi amilu doo bëgg ñu mos liñ def ba xam comment c'est amer ñu mos njar moon wax liñ defar ñoo ko def ah waaw mu jëm fa mu ne laallahum yarji'uun xëy na ñu ressaisir ma joxaat leen adduna yëpp nii lay doxee am na nag yoo xam ne moom ñun jullit ñi war nañ cee ñaan yàlla parce que ci la nag moo yàlla dafa xaraamal ci fàggu alal li muy wax riba ne ku ko jàpp te baaw ko déclaré naa la guerre du guerru yàlla fetal mais crise lay doon léegi nit ñi rëccu góorgóorlu mu yóbbu ko indiwaat lu baax xoolal guerre après guerre crise après crise sécheresse lu ci nekk yàlla gën a bëgg nit waaye nag foog nga ñu jàngal ci li taalibe bi sëriñ bi def taalibe bi mais bañu ko def li médecin bi def ci feebar bañu ko def mais pour ñu dellu gannaaw mooy tindiku suñ jekkootee nag alors ñu sant yàlla te mooy tindiku yenn yi mais au niveau mondial keroog dama ne leen bu mébétoon na am voix ca Nations Unies wax ñëpp dégg ma ne àddina bi ñiy pratiquer riba ñooy les premiers responsables ci crise bu am ci àddina loolu mooy dëgg nee na yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat yàlla ko loolu dajale ci richesse ci riba mooy exploité ñàkk ak ñàkk ak lu wax ji gudd mu ne dama koy maxqu écrasé ko sadaqat mooy yi nga fàggu ngir yàlla di ko dépense ngir man ci yoon kooku mu ne dama koy développé ak dox jamono nag moo ko firi xool guerre 14 xool 14 kii xew guerre ci 39 45 xew gay xew ci région yi xoolal fu nekk rek te terewul ci biir yooyu am na illoo yu yàlla jàngale ma nekk dinaa ko keroog ci bi benn taalibe bi yor Daawuda Jaan dafa mën a liggéey or Angleterre sax dañ daan ñëw di ko sant ci biir geng bi ñëpp ñàkkee kenn amul dara ci Banjul bi mu koy nettali moom après mu ne man daal demoon naa ba foog ne pont bi ci Banjul dafa yàqu te yëguma ko nit ñi bëgg ma ko woccee bu sëriñ boobu caale pour yàlla woon na lu bi def mën naa yombal yàlla na ñu yombal allahumma farrij anna ya rab allahumma farrij anna ya rab allahumma farrij an muslimina ya rab la ilaha illa anta al-malik al-haq al-mubin احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرى وارحمنا بقدرتك علينا أنت ثقتنا ورجاؤنا فكم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا وكم من بلية ابتليت
ابتليتنا بها قللت بها صبرنا فيا من قل عند بليته عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا ويا من رآنا على الخطايا فلم يفضحنا نسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعنا على ديننا بالدنيا اللهم أعنا على ديننا بالدنيا اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى آخرتنا بتقوى واحفظنا فيما غبنا عنه ولا تكلنا فيما حضرنا يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة هب لنا ما لا ينقصك واغفر لنا ما لا يضرك إلهنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ونسألك العافية من كل بلية ونسألك الشكر على العافية ونسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الغنى عن الناس ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا ربي بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله. هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله